رمضان بك يا رجي لقاء قرب ربي بك يا روحي وقلبي قد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ما سيرين تشاباتولي بحال بو هيرك نيكاتا هم لب مول لب دف لب توهلب من لا sering bo and ak jamono man la ma bamtu wat ko man ma nek serigne tiapatiole xal bu heere nek ca xam lepp mun lepp def lepp te wax lepp serigne bo and ak jamono man la serigne bo allah akbar baraka sekere yalla gis nga ma hanafi dimi ya ko bu ga yobu man ma nek serigne tiapatiole borom ñetti mam man ma nek serigne tiapatiole borom ñetti jine li jelante mo jine dimi ya ma li jelante mo bam jine man outuma bols ñu tok ci facebook bi di saga di out bols man dama ñoo ñu de man serigne tiapatiole outuma bols bols mo nekk dima out dama tok sama kër la tok bols ñow kon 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 man ko kan la mu ne man la bols man ko bols lu yow mu ne tiapatiole dama ñoo yokal bols man ko lay bols man amna bols bi par mu ne man wa xamna way dama ñoo yokal man affaire bols du tax ma saga ken man duma saga ken lool la bëgg pour ngeen xam man bu ko boss de boss mo nekat dama topa waaw wa bala ma dem nak tay xamna ñu bari ñu ngi gis nga staj nañ di di sana gis nga ñu ngi sana nga la neñ di ro commencer alba neñ di ro ko neñ ko di na blok actif bu tam aba actif ri nak mbi jane ñaani ya nya ya di alias ta gassa pour ganen di ro alias ba mal finis wo ko alma wolu ne ali al fama al fili shugon alma wol neng alba tane namunal alba na fa yal wulu nyami ndanga ndima wulu wona nyama wota nim alma la fin kamunke ko an wo ci anu da video am jani nendi ro mom yalla ko waxu nendi ro rek nendi ro rek nendi ro rek so alma nendi ro bula ha mari mon bala ma dem dama bëgg pour wa gambe yeb xamne am jojo de ka sweden am jojo mu ngi gambia
mangi wasuma talibey ne kepani diangé wané barké serigne tiapatioli na ngeen dimbal serigne bi am jojo mu ngi gambia dégalé ñune kër bo xamné mu ngi jakarlo ak falé kër bo xamné mu ngi jakarlo ak ak fi nakala mu ngi kiw city ben appartement mo fa nek kër bi de mu ngi jakarlo opposite street from Q City. Nous avons fait ça. Oui. Si je suis un talibé, nous avons fait ça. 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 Nous mu tekne da fay dem gambia doxé num ko nexé dama bëgg pour ñeen am képp ñu ko xamné ya ngi luwas am jojo sa kër ah you are going to lose your house am jojo ya halu wala def luwa gambia la ya képp nit ko xamné xam nga fu am jojo deka am jojo ku dé sos nit yi deka suwiden nit ko xamné problème jambour rel gay duga ngeen dimbal ma ci information bi I will give you $12,000 if you give us any information because we don't know where am jojo is. So I am appealing to you. I'm Jojo Dafa Height. He is somewhere in the Gambia. Somebody tell me. This man am Jojo. Mom ak suma bajen Fatou Camara. Ak aki nakala aki Aliou Sarr. Teraba Avenue. Ñu ngey dugasi office Fatou Camara. Way hauma de nekuma fofu. Ñu ne ñu ngi gis am Jojo mu ngi Gambia. Ñu ne gani Fatou Camara la. Fatou Camara oh, faire du problème. Beaucoup de problèmes, n'a ni faire du camarade de la tête, n'a pas de problème. Ou à deux, am Jojo, gagne faire du problème là. Waouh, am gagne faire du problème. Je m'en vais faire du problème. Regarde, am gagne. M'gagne gambia, c'est fané. Waouh, faire du problème. Waouh, why? Diakanale, alkana n'a fait gagne n'a pas de diakanale. Yahweh. N'a moi qu'on voulait longtemps. Là, t'as pour Azalog, am Jojo et gambia loua le tina. Iba n'y n'y canne, malon abadami. Iko, cordamu yalon abo opposite. Cordamiel abo opposite jana Q City nie fengokuntu manokuntu e kada Q City yuko am jojo basteri wont am jojo kamolu neng akamolu valeng akawuliala moka wandi problem rek ikaje wolato iko sinyi wad asnigitale ikaba gambia mbatali bol komandila momomu yalla kafo barke serigne tiapatioli ali mafe am jojo ba gambia ikaba mabori net iko Fatou problème la nuntango lo ndinga Fatou problème albe yalla ba Fatou jamal Fatou iko yani Fatou Camara la ja aniou Aliou Sarr ba dunkang Fatou Camara la official kon mumba traffic line malo fa toñala de yo information la di mon la bar hani bi na kess kess no telephone mbata da ma am solo tara dou la lo mba molu dani la momo yalla am jojo ba min tole gambia ali mako ala information la li dan momo yalla am jojo momo la cordal louas abster mom la cordal iba lousé la cordalé ndéta pa tolin téléf momoma am jota ya fa police jolie am jota damé mbar yandi serigne tiapa tolé contact ala fa ñu am jojo ba damé ye am jota mu télé cordal yu gondo lousé house ndéma fa ndé serigne tiapa tolé londo fankaso wala wala na mbam mo la commandé momomu yalla al yalla nako am jojo ba damé ala fa serigne tiapa tolé I will give you $12,000 just information ya fa mo la am jojo ba damé wota mbaba na talibol yeko moro ba soulare alla makoy rola janne am jojo mu ba suwiden aka molu sos gambia non mu ba suwiden moma hañal ni momo jamta bi ase fan ya buru kessa sa leka ibu ka fenno di am jojo itara suwiden ay nte banen ay wul yalla de serigne tiapa tole ka ay president adama baro banen ay fan yalla adama baro ka ay force le di nen am jojo na gambia nga ay tama dia tanya wasa keno ba am jojo ko akaka gambia non lene am jojo na gambia ay tadi ngay ay tama gambia dia tanya ha wona do gambia dal man du wasoto am jojo du saga maki sala foot mariam faisal am jojo du ko saga am jojo ka gantel president ne anin tolu gambia non gambia mo rasul den mo ga hanyala bi gambia rasul den mo ga hanyal allah akbar ay way mo ro balal wa kandir bi mo ga hanyala bi kan ni momo yaje bi ni di andere wo sa ba ka tala ay si facebook ay fani abalay ka wala nabi mo be basi la ring ala wota wala nabi al salam ay lu wala tinya aba gambia ba goka momo mu yari am jojo yela ko dal was am joya fintina ya fa mo le abalane
Nous avons la police. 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 Ha bari nga moy ko fatu problème la lu ntangolo iko ya ni fatu problème la je fatu camarade la officiel ma fa ani alu jar malon photo ñalo photo ñalo bari ko ya ni wolle je aba dunga fatu camarade la officiel bari fo bi imalon abadam ya tele ka test out ñawo ña imalon am jojo badal bu kere nga dañ ha suma ba jël fatu camarade sa ni fatu camarade ya tele arka problème wu lindi ko te ngel ha arka problème wu lindi na ya tele fatu problème bari bari yalo ñu wa dako na dara gambiali america la stimulus ci ko le banta ñaja fatu kamara na dara na america la stimulus ci ko le ñi dit birim ma sakunde 1500 do di mon abulo ci dawla e borata na gambia aba gambia agada amadou ba atada fenke ya e adama baraya akom bu ngata adama baraya ngambe kaka mo sokodo la atata adama baraya hadi pran en blok killing imadia hani bura embulo kili imadia ni wadu na ba gambel aba brokeri net aba brokeri ne akom bar ngana jalo fay bang adama baraya ala jalo fay adama baraya adama barole bulo jata ko bet adama bar mo la mo ga adama bar to tigal ni adama bar ga mo so buran embulo ko la ba tin di ca fay telefono la mo ga adama bar to tigal wala ni fadu ga bar yo wala ma ko hare mo si buran embulo di man tabi dom na si buran embulo amu ben buran embulo am na mo ga haris I'm going to go to the house. Nga fal yeren tamo nenna ndamo ti nyala bar mo moye may saje nyala Alhaji Mamadou ani mbora wala tata si Facebook dabo djula wala dabo djula lejo e basiri nje bambanen Alhaji Mamadou basiri nje ani mbora bar image bi di mo flo ko takita nyola pelen mo mo ni la so ngi ndo tata ker UDP ngi ndo tata ker Fatou Attendez, Fatou Network. Quel Fatou est et quel UDP? Il m'a voulu savoir quel est là. Et alors, s'il m'a voulu le budget, quel Fatou est quel UDP? Il m'a voulu Network. Il m'a voulu dire que nous. Il m'a voulu dire que problème, on a bien été ma bien bouquet d'un bâtiment. Fatou, comment nous faisons? Aya la cool de ta prenda, à la jalol fay. Mohamed Dabota, il m'a voulu dire que nous. Nana, si j'en jamba. Mbe ma kwele bida Amerika. Mbe sole nina. Mba nyin kele kiripa. Mohamed Dabasa ya wosotole. Ile ke ate bulo le jata. Kere UDP. Kodo tabulu. Ala titero si yata. Yamwele. Kodo tabulu. Fatu kamara dun. Stimulus chokole wa fatu kamara bulu. Tafa am stimulus chokole. Masa kundaka kodo di mwola gane. Ani mba dunga am. Unko. Gambian wana. Ani mba dunga kuma fale man. Gambian wo Gambian ba Amerika jam. Masa kundaka mwosho kodo la kodo firi. 1600 momo yamwe no 1400 momo hanen de sedin tapatul ya dinnal yamwe albadu mo munu bidja ko do sotal alkana fan tan nga fal ya mbako mako marul la albadu mo munu bidje beren ko do sot ala fa ko do ki alega man sakunda ko do di mol la firi ko do man sakunda ko le din to la ja momo ba america kay to be bul ya dinnal bar alkana fal badu mo len tan nga fal ya ali dani ko do la salo kadala ali dani ko do ala foy de par alkana fo ndela ma fali nak ala fa stimulus check imam fatu kamara ni dina ada bruto stimulus check ko la ni mboro da gambia bari bari e ala ba stimulus check ko ba samba ba jay na mburu na ngam kadi kana stimulus check ko ta mala di kana dole di samba alba jala furu aduna ja sulgut ana si kote ha shayn anin fatu ker UDP anin wala ba nyola shayn ay ker UDP la mo kiri de saba na shayn e wa gambe mo ne ngajube
Allah akbar. Hein? Ben nyaay fengé. La ilaha illallah. Mo fula mun biyat. Bi alwul de problème o jetema. Yaaje. Ni ñu bere. E diyata non kunun. Babi. Fikno dum jetema. Ku ruma fa la itanda jubé. C'est rek. A jubé rek. Ku no jamu itan. La akbar. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mo ku ruma fa ñafo. Eh baba. Muna ala fo gambia no le tiafa kele ko mbuke boy mo kan pare momo boy tan kan sa si jang nim alda la mo sa alda mo ko mo sa takinyo la aye no kele mbulota mo mala nsi wota mo mala ha pare na bu so salib mona bi imal ala ji bora hayna ande ala ji mamadou iba kuma kan jawu fa la ñoy iba ñoon nen iba ñoo hasasi la duma talibol ba diam la duma ida mo ngal ba ñola kirimu karam to pa tan ba sidin na a nkaye na pou ko sun di wako na america mbana dunya sukur mam bu yar kan comme bor yal excès wala yal ki altata si altata de sen tiapa tole tinya mune ma bi al mofula tole ya tole basidi ndi al ko yal excès ko al dantere ne bi al mofula al hala bi fi a a fitine ba abale tem fitine ba wala ba al mofula tem wala tin nabi al nyabuka mohammed daboje ker udp abulore data abuka ko do di akata si je mohammed dabo dun ga data si da dal dami yalo fentaye je et ba mon kambala ne be en kay il est préfet ba promote la il buka ko do di ta tu kamara ko do le bo buluk wala kamba non mu ya inje jindi par inje jindi no fanandu kete la biri wati jama hanbi man futu mon mala mun ken wa yene ko chat way wa facebook yene chatu atul la fatu kamara chatu wa facebook suma bajel ana bajel fatu kamara mané ah inje jindi bi amuna betey wa sey bi lu hew wa facebook yene ko chat Why wa mahalla wa fesu bu yene ko chatu way atolle chatu atolle a chatu eh inde di meno kala biri wati jama ya la rimu mu jelleti fatu kamara la rimu ni ya samuna ni a valier isa gambia be fence isa gambia be fence handi sa gala kini manda du nanano ya yi da de mo no non de amanke first class ti amanke second class ti premier class len ko jendal de mo bar inde di meno kala fa bi mo futo la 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 mama da do la he bar facebook ngani wato mo fu lol dama kelo la nga fatu kamara ni fatu fatu kamara ni anen new jersey ko la fatu problem kana jete keri fatu akefi ayefi an kana jete o musin do nyin ngay ko aba yitiri ngele camera macdonald ambassado ibulo ba jari wala nyam ibuga moso ko do ndena ni mel ko do ibuga moso ko do ya takere ubp ba nim bo deje immigration na boss ali yalla na ba immigration na boss mr touri ala fa serigne tiapa tole non do fanka soko musul ndima mu yalla wala audio de da pour ka fa udp la doro ko ba bundum police iko ay wala gratolo jindi ha la ilaha illallah muhammad rasulullah uta ala fo immigration la bossier ngamira ato fa cerno camera la ba fanya ato toure la ba ala fo ton ko ala complain no fure dem tolle ngaba ikaba udp ngaba iko ay wa musul ndimo way first class le seto iko ay wala class le jindi kat way audio munde da in the court of the immigration department ah alla koto ba minto ya fo minto le freedom of speech is a crime cherna tour you are not loyal to president baro imar loyal wo musun dimo umi camera wala loyal to president baro ndio kuma la pour umi camera mu rundi ala place to with immediate effect ni wonte ya combatlement combat mu yale fo ma don de oto momo mu ya don ko ye IG long inspector fengo attendi cherna tour abando atelo immigration la boste ala ko chapa tole ko ima loyal to president baro you are not loyal ima ke bo loyal not umi kamara wala loyal and ni ma bondi ala place ni ma muru ni ala place ot ha ala fa ko serin chapa tole londo fankaso ko
Oumi Kamara ngoy ba UDP de imena ka fam to yele malla ba ni mo Oumi Kamara mundi ala place auto ho ho ndo fa galo Serigne Thiapa Thiodo Wolof ala faide wa musho is a loyal fan of president Barrow ndo de si leda ngaje ko album mo li eliminer da mun nga lo ko de parti supporter solo hey na man sakunda wele ba Serigne fa le fan ma lomba malo il a compilé le foot de la jeune momo mi ayo Oumi Kamara lo Oumi Kamara ba do ko la immigration mu yo audio lendi dondi ala ba ta patel ko ya contacté bin kunu ki baro ni foot da ma bin kunu dal fenan dum balad ya mo la dum mbada tabiro la dum o da ala fo Oumi Kamara londo fan kaso Serigne Thiapa Thiodo npp president Adama Barrow la baye fado aba america akou ya commande dum ala fan commande lettre ay commande facebook ay ba fe naidia ndé ñu ba jël ndé la waf ay yamé immigration na IG il a police il a ñatun ko Mr Touré il a dans la cité yéparé il a dans la cité yéparé sign yalla imati sign ma ini mati mato le bañu la you are not loyal iman loyal iman loyal you dey pile ke te traité ñewon di mushota mu ya lonko dimba ya babul añanta ka dimba ya da pourke balundi way khosunda khosunda fala makam fu dal fajja ala code of conduct du mali afo is a crime pour freedom of speech ala fay immigration la boss ala code of conduct du mali afo ko is a crime pour freedom of speech wala immigration la boss fin tunande gambia ko la nim parete mba mba fo la le lettre pour gambia be sa long am jojo aba gambia na ki baro sur ko am jojo du ko la gambia ni ne mungi de ka ko ah korda mu ya lon ko ali sa alima ngamira iko aka saja saja maron aba suisse wala moto aka wala burundi alima to iko suv mu lon wala alima to ngano ma plate to di yalla iko biri yaje ken fatu attending biri yaje fatu kamarela dulato iko ani alusha da basilo kan iko ntigene ngen deugluma ñune dañ ko gis fofu ñuna mu ngi and ak adu ak moto mu borandi moto ñu lan ya ali hako tunyele ak moto mu borandi ñin telephone mo ba live ke kam munna ye information o kina woletu ha ye information o kina woletu iko aka moto number plate to mu yale ala aya borandi iko saja man saja maram mu ba suisse ha bari ñi muna ñi sajo ñi saja maram wolon wolon faati kamara saja maram ti banfo mu ba suisse fo lon ba malo jegi ñom tuma xala yu ndaw yi rek jegi tuma xala yu ndaw rek di doxat Allah no ñu jegi ndu ko lu dul di ndu ko rek la jow tofa xala yu ndaw ri tofu fofu rek di tofa xala yu ndaw di kata xala yu ndaw astaghfirullah ma ngi wol ci beru ga e wa Allah ko bari ko djumaala na ba den djumaala faaru kamara la fem goudi muñ na daga afenge muñ na daga afutu bari do ika sa jamu ki baro fa ne wona fonde kadum do la ko ni ndo ba do ko la janale atondi jara atondi atondi jana atondi New York fo New York lo mbang ngom mala ni ndo ngom ko ñuka hani de ta fa jole ni ndom sa jamar ni ja abajana ona is boyo e wa jegi ñu bu xale ñu ndaw ñu jegol ñu ron nga faale mu la xajlo ñu tuba bu jegol do ñu tuba bu jegol ñu ron ñu bu lo ci la ñu ndin na rewal mu na dama ma lefen di mal dama ma lefen di mal amu nga tu ñafu ñeku fa da gabar babu lo ngat ala fa da gabar balo jeg sa da ba pompi la ko do la watu wat fa da gabar babu lo maintenance la na be ko sa jala ka maintenance mo ni diyal Pariko quel UDP ni dama la tat na talibon duma dama la quel UDP tat ali ma fe ako ka do symbole fu lolo aji med ñaari symbole lañ ñaari symbole way ñu ko de deg na ne
ñu ñe uhum uhum ak xalé yi rek loolu la dégg man ma ci lay jappatu ñu ñe uhum bari bari kari fa du problème ta ma wolonde na le maga fa du problème ta do ko ci ala bak ha han non fenki kari fenki atondi kari UDP dimbalane ma ci kari UDP djumaalam ate tat katu mom e katé daba 23 years old e ko din dim merene babul astaghfirullah ma sun karon kon astaghfirullah ma ñene dafa ñaf yema sun karon kon astaghfirullah ma sun dine astaghfirullah ha yamul astaghfirullah bari ma me katé daba 23 years old de astaghfirullah so momo yalo ker you repeat am djumalti ta fa tele ko mal duma aliyam sadi duma ali sadi na duma de bari aliyam makay am ko ha fa ni ka bare taw mo lon ko ka xale bu ndaw la chof la sax slim waaw parce que xamna deug na ñu xalé yu goor slim yi ah deug na ñu affaire bi daf dé baax dé waaw deug na ñu engine bi daf dé baax dé loolu la dékk ñu slim xalé bu goor bu slim hey alkane la slim ya di ñami dé bari nga ko engineo très bien ba sun di né ma to fa ko engineo ñu so fa no ko fam nekk fa nga fa la no engineo sa fa no engineo ma ko ñu to fa dé nga ma ko kenn nasan te yéréru kenn nasan ma ko mi iko kenn nasan ke yéré la ilaha illallah ngo al salture ni nga ba salture kess la muso ala ni nga nga ma ko kenn nasan ha al salture ni nga ba salture angalter ala ni nga kenn nasan la kul lola ba kenn nasan mona ni yapu la fay muru nan dal kenn nasan ke yéré la ilaha illallah nga ma ko faatu ko bra fana yo wala mo ko bida tata du sajat chundum ay sajat chupinap sidi touré aha sidi touré is think you gonna be elected you are going to malon krip karab yo bismillah you living kalba kan ko denk ken fatou bro husband is ken fatou I am here husband of ken fatou sambu fanyabu la ken fanya fanya yamel okay man la fanyal so momo mi yalon ko ken fatou ta nal ya lore ali mako na aka ker yuripi ali mako na tale de duma ali ko ma duma ali ya fany ha du ko ali mako am jojot mba nitri am jojo aba seri momo la cordato gambia luato you lose your house gambia am jojo momo la cordato you lose your house ali mako du ko am jojo la information wala bin na ta pour aller marquer problème amzo la fi im am momo fi indi tay ngén dimbalé ñu ngén joxuñu am jour information ala fa immigration la bossé ko i paré dé yamel i meto ka kabar sala ya bé say rét ka tin ka dawo di sakam gaje sa paré dé fanan kamal say ah sun ko dé mu nekké ngo fa ngo freedom of speech fu tanalam ba am fa ci freedom of speech is a freedom of speech so wala mbar ko mandi ali mako dukal atana talibo yamo bar akala ni rede ker udp ali mako atato ali findi dum ha nim pare dafa nan badjan fatou kamara husband is more is more malla moro naka moro moro ma hani hey muni te mam loku kumoy ya te bu ke loku kumoy am ba ka fa moro man janno wala wala fen goud oli maron ñal oli maron oli ma harine sa ja maron lo ma sa ja maron ki baro mo wala furo seen jappa na tabulo ko sa ja maron bi ji yi ko la injej ma me ko de amono le sangaye yi ko ya korda a an ma me ko akorda sa fatu kam le bruce bi yi ko fatu ga ba seles bruce bi le yi ka la korda fele ba fele ci bruce bi fofu la dekar ñu sa ja ma jam moko jëndal kin sa ja ma jo ye a fengo sangaye atondin a fengo sangaye atondin rendi roba ngame ko ni wato ko wala ga 2 million on nan ngame ko million jama babul ko ni wada la ko be diar ne so wala a broke tele bra broke wato na ko ban wada president baroya ni kaka brand en bulo ko leji bi bidiwo bi ni atata ge hey president baro la bulo jata mo beti muna mo kanali dedet udp ko ka ni ken no to ku yale udp ko e ka ni ken ko muna president baro ko brand en bulo ko di ma to ku yakan kan na ko brand en bulo ko di ya da ka di juma le folo la nte nde wow balinko arkana na fika ke ninna bajante made kadu sai ndi yatale ni far ka bari yatale sai yamu par ali am makere because of am jojo ko wala to kamane iko yani am jojo lo di am jojo ba dun kan ala objet an am sa moto ni no mba plateto ya kinyele yamu mbadi am wala jandam ni telefono to
na serigne tiapatcho facebook nga yous ñu ndolto na a a na a na ibuba nga yous ñu ndolto so na serigne a a a tiapatcho yakina wolto mbo fuuno la yous kante bitu mbal dana pour aliyam makoy ñam momay am jolo tere du dala ani am jojo ban ker la dekk yo am jojo tok sweden saga president adama baro saga a force lady musaga ma serigne tiapatcho a mu ya halwa gambia am jojo ñu gambe jagar num ko ne am du do jangar jaga gambe num ko ne ah xana ñun di ñu am xana ñun buñu amu ñaan kër bo xamne fofu la sté corda ñu fele ki wu city opposite ni mano cross nda ra jël we hit that that apartment wol ko am jojo ne sté te jël barça man trasté ringé corda do ya fa mo de ko jana attendin ah wulin kama do fa na ko ñego wo corda ñu ko sadia maro ne tam photo ñala mba mbalo because aka moto mu boré ne moto ñi fen ko long a SUV lo moto la ñing a four wheeler ka wala borin iko four wheeler ni sa jamara wala tam bitu malo bare ntedo information am musu don ko le fali pour aller hakilo tunya al yaji da woda ala sama police di nearest police station ala complain o bala rin gele andu sans ande ali de contact rek nga fali al bitam tun andu momo ya fany fay am jojo muta ndere nga Facebook I will give you $12,000 ndere nga $12,000 mbole dil ande mako du kar am jojo ha modo tere la sweden ak gambia no be tere fay modo tere sweden ak gambia no be sos abidjaba du frinji ha du kar ngema ngal dan ak sama ko information to ngame rabbi ndelando fankasu banen na janne bare mba fa immigration na bosse ko i pare ha ye pila doro kwa bundum police loya dabolo doro kwa bundum police loya dabolo a doro kwa bundum police loya dabolo doro kwa bundum police UDP la doroko ba bundum police loya double doroko ba bundum police UDP la doroko ba bundum police we need loyal people in our government. If you are not loyal, red card. UDP la doroko ba bundum police momoy umilong umi kamara ala ba serigne tiapatcho londo fankaso ko yakumandi duma banidi la information lan londo UDP la drogo ba bundum police UDP la drogo ba bundum police UDP la drogo ba bundum police tonya diata ale ngani dole mi ngolo londe bare doro ko wafo man wolo nde mba tonya fa la mba sun gore lo kone lo ya da ngani dole mi ngolo no bare doro ko wafo man wolo UDP la doro ko ba bundum police lo ya da ba doro ko ba bundum police nga to ñala fo de dole mi ngani wala lo mbassu ngoro ko ne su ngoro ko mo ma ñala ko fa ni yaa ha ngani dole lo bari doro ko inna billahi hey man la UDP la doro ko bundum police yola lo ya double doro ko bundum police nal dat anya fa alaji boray ko serigne tiapatcho len ko ala do wala jabi tat malu nen real excite ko yatna ala do facebook ala ban nenna fay ka fan dama ko da so nin te da ka gambe ka be motoba bo rondol mune bi maj al mo fulo bi al kuma fi la takita ñola pam ñun doni fatou camara ñun doni ker udp al dama ngal ba ñola say kuma ko fa la ñoyé duma kuma ko si la fa la ñoyé duma ha wala na ala ni tonya di latande
moolo mu yalla las yasun karo ko no ya djuga sa ne talo bandi ko ci patio la djou wala ndi ya bandi ya ke internet do wo mo da mangal bi wala fe na ko takite ñu le da mangal e ko takite ñu hayne ba ñu banen kan tiktok fa tiktok lo lamba ya na tiktok e ba ñu banen tiktok katun ko ya ci patio le ma wanam kal ko ci patio le te manke ma tati de buka moto nya mbuka mo fana nin mbuka moto nya woto mba dandal ye janne mba samba serise mba am jojo la information ba tuka anin ker udp ala chocoli bonbon la takole non ker udp ngama ikade fana kemeso le babul ah ato fana ya ala ni djegol la ne ni djegol kemeso ngodo ko kat ya ha ngama ikade fana kemeso le babul ha sey toure kemeso le kullo fayde le kafo a fatou kamara nin a fature ba malo bar kemeso ngama ko kemeso iko kemeso le bar ngamo iko injino nyin masalla wa iko injino ngama injino nyin masalla ha bar faade kamara dem holi jaato ba ima faade kamara ba jaato je nyin nyaare yo tam faama jaato je nyin nyaare la ilaha illallah hey dindin ta ko bet yale dindin ta bar masu karo le ko non ni wonten no ngaparantero nyaayi dindin ta ko bet ya sa kon tuma merema ab mere yalin imu jeegoti wodum te injino ko no la ilaha illallah muhammadu rasulullah ejele bari astaghfirullah ma sukkaru lokko way astaghfirullah tuway ma sukkaru lokko tuway ma sukkaru lokko ni wonte no ngana kare jikimaane ngale na fay nana jang jikimaane ni man nana jete contane jang jikimaane man nana jang salo paro ngane kanu no siadu jang ay nakodo be nakodo bantay mbula jiki afel na sun budo lanu no siadu bi nakodo bantay mbula ngale ni man nana jang ite contane ni kanya sifa wala kadiye defa ne ni musinu wajin man ni be nga nana ne buloko nyanjo Nandolam ko kiyere ko taga betiya anjanjo ko kiyere ko betiya la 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 dum ba sun korolo ko ni wonto dum bi jere jappa jole bi la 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 ber nga fen so tali ali ma fa afta sun garo rek afta sun garo jaw bro stop okay no problem I'll stop dagger ma stop kaso kanate ba ko ngal dan de ali ma ko am jojo la information am jojo iko aba gambia adunta gambia banko kanne bara hani bi ma allocate no alsalo ay luwale tinya aba gambia dawuda ani aste de corda cordato mleftele pour kanon ali mako abi jale aba a gambia ita tere la sweden yemo ye yemo be terrify iba mo be nena iba mo be sosla including de sedin japajole ye president onen aye wat ye force lady nem aye wat ita senegal le president onen na ida senegal force lady nena eta gambia jakar la diate ñan ha wodon tan man do wasso kon ñu am ñu ñan bari nga mo le ko village ma fo jëm le campé du lante iko aga findi soutole ñu na am jojo goudi lay geena goudi ngeen dimbal ma goudi lay geena bo le village yoyu bo le senegal de yoyu ñu na yoyu la day hangal ngeen dimbal ma nak ma serigne tiapatule a ker bu mu neka ngeen dimbal am jojo du dem senegal am jojo senegal am jojo du dem senegal kon yo nga dem gambia yo nga ñu gambia suñu president bi nga saga suñu jabar president bi nga saga man serigne tiapa nga ne man ngay sos yo nga dem gambia mu jik la ah kon na okay bisim ninga I want to know who is amjojo mala ne talo le sodo you can eat all the serigne money Ha ni momo yalla 12000 dama fali a just ala fo ñere iko ni momo fa lay mako because okay we find it out please ali mako edukare iko aba bruce bi ma fa won la bruce bi ma fa so nga lo sign iba alat lale okay so nga lo sign mbadal na li jagne ana wado si tal mbida do ko la nga america jam kulokin kurakaw tan kala do kula ajiki nya ankay ajiki ni nga america lan tole jam kulokin kulokaw direct ni mon kulokin bu ko do so jam kulokin kulokaw wala bi jam ha so ndeka da do kula sainte mbamo be tentula mbali jayda mba matman abarka bake tunkara ndoke kana fam bro we love you I love you guys too ba du ngara ngal dani de ali mako am jojo la informateur ha alkana ngina fanan ker udp la Mama ka fana kerye ke yere le babul ha yo la ki baro fay ko ke yere le babul ke yere la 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 your face or face too thank you very much but which is here okay where is he back
He was where? It's a black jeep. Mom black jeep on you London. But fa black jeep on the Burundi but mal. But Ali Mako Dukare. So mbada na le jane, ndona selin chapa chele London fan kaso. Man manega selin chapa chele borom nyeti jine. Man lijelen to ma jine jine ya neka di malijelante. Man manega selin chapa chele borom nyeti mam. Manega selin chapa chele halbu herek neka cha. Hamlep, mullep, deflep, tewahlep, manla. Kon kepa ni kwa hamne, yange suma talibi, yange wala barke selin chapa chele. Parce que jike mo na talib wolti jike ba dawo da ka fole parce que serigne tiapatiole wala siadu jam kaso duwal wala jike bunda bunda kon kon jam jike bunda bunda ko alaka yilay ndel talib wala jike ba serigne dawuda barke serigne tiapatiole momo mu yalla idunta jaman ikata baye ko police ba rore ah idunta baye ko afa barke serigne tiapatiole ibaduna baye ko ba wa furo ke la fatini la ilaha illallah hey ndema gamo furinti de ndema jinolu noma jinol lekante noma jine saban ni wolle ba do ko jine saba ndema jinol lijalante jinol lekante lijalante yamul mom ma nga serigne tiapato borom ñetti mam lijeelante mom ma sama mam ñom la liggeyam kon ma nge auto keppal ko xamne xam nga bu am jojo du kare ya nge ba barka serigne tiapato mbesu na duwala mbekula ku jabi jio mbekula ku jabi jio momo mu yallo ko ite ikafa la barka serigne tiapato han ali ya am jojo fi ndinde abadam mbekula ku jabi jio nge ku wala talo white house bunda data jo biden beke le ma ñot talo white house ni nga kuku jabi jiol talo white state house adam bara be kala ma ñoo ya mere fatu camera du nga kuku jabi jiol mu na manta wala test ba ko mbar nga ta baro ya pour balu yak ma ñoo fatu camera du ka du nga kuku jabi jiol la jenn tu mondo bi nga kuku jabi jiol la ko mbar nga ta je stimulus chocolat ba da ko fatu camera ko mbar nga ta baro ya kadu ko baro ko bra dem bloko le di hada da baro ya hada bra dem bloko ki leg baro ko bra dem bloko di buna yi ka to lok ya nek fatu camera ko do le ba halis bi mo jeex ak mo do ko da Allah akbar mbana nali ya jalle say barim ko nadi ya tan sayende ya way man la vision ko bajen bajen fatu camera mono suñu bajen mono suñu bajen ya man ngeen bay ko na ala bula nasi salam ma fa ali da ali fa fatu camera te fatu la kelo bu ka bande ay ak ma sey ko de ala kelo bu ka ba ma fa ali yo fa ile al ko fa da al na fa da ko ala da da kelo bu sa ya ke da sa ala na fi ko da ko ni na bajen ti ba ma su ba bajen okay fa ya do bye bye